ma ñap radio bi dégg a tu rir na ma ciun ci télé bi ñu né corona feñna aduna yépp jog ñu né fagaru jot na jos li by the rules nga def ko sa soxla dem na bi dégg sa né école tej na kon hand sanitizer sa yo higen na gay borom jabot wala don ko yara dal li nang ko faratal da ku né la mëna dal nga mëna ñi sen whatsapp yi télé connection moy problème fi nak mom yombul connection nak connection yi mom fi mom deug yalla mom bu dé connection ñi dañ def ya fi goor yalla dara wéri koor bi sa problème connection wara am tamit limay lan bay yo débul dag sama xol bi non man ba nga waxé connection mo su solo daj xel ma daj man ma yéni di yone ki voice message munu matar ba légui yone wu ma xaliss non way ñom matar na fu melni dégg na whatsapp ba fu ne di fi na man son na légui way dégg na sen dëkk bu yëp leen lockdown dégg na ñom sen whatsapp bi sa solo message fu melni do leen am parce que whatsapp bi sa dafa lockdown fu melni ida yéne ci yalla mussal li waaw li da yéne ci yalla mussal gis na né or bi tay dé am na ñum jéppu fu metti tay nak na xam sama ma xawa su laal ni do gis suma jëm ji fu melni ni ma né ngeem ngeem dal ni la dafa laal ndal man naaj bu tang bi waaw la demone ci boori marché ba amone yuma demone topoto ji dajé galay fall mu wax ma né nañ dem doxatu ji kër Aminta Mbake xam nga ko Aminta Mbake xam na Aminta Mbake da amone kulo bu reey seen kër kara kara joté won ñom ñaar seen ñaar yi ki ya wuju ya ñom nak ñom dama atté amna ci ko xamantene ji nga bu moy dor waaji ke ba ciumar ba yalla mu ne ben bo ci def mu fay la fukka la hay wallahi fukka bo ci def mu fay la temer temer bo ci def mu fay la junne motax gis nga man suma wor ori bay fall la koy def ori bay fall fo ma gis damay dem ak or bi be ses bay gis nga ma gis ma xeda xame wona la jambar gis nga ma gis ma xeda jambar la ma sa xam man xawma xeda bay man dama ko bolé ori christien mo le christien ak bu muslim Louis Christian moi ma commencé fajar di or be 12 su goudi Louis Christian dama la wone man or bi do lele ma dem mo be 12 xam nga ñun fenene le jamani dañ mi fa nga neewon buma deme bac be bi ni deug la ci refe ji kam bi fofu non ci la la fayalon waaw waaw jay na ci sama nak way fer nga mo musiba def na ko fer nga mo musiba papa so xamone ñu fa daj dafa am bena video bo xamantene ha video bi su mako dugal ya la la won ma toj aduna bi la la won lu xewati video bi tiktok la koy duggal numako duggal youtube tiktok nga tiktok mo lay ne wer ko bi lan moy tiktok way gis nga sa do man do deg tiktok man may ma waxal bi ko ñak fay da xamal la ne xamal na fi demu jangi di top fi ay tiktok ngir yalla yoonte bu may wax ak xale yi dam may may man ma wax ak ñom parce que ku nek fi da nga am sa ak sa yelef ci ñom wa bay bay mo ñu jollu mo bay ni nga man yena jigen ni fi miste yu ñak fay da rek la ñak ngir man parce que gis nga jigen so top ay tiktok yek youtube yek affaire yi motax ay domi tiktok rek ngay jur ay domi rapport akhrajan makhrajan saharajan ba jamma du jam ku de ken rew ku ko rey ken rey ko lu hew yo ya ñak jam fiatal jam bu ko de bay bay yo tamit fi li la ko ba sugge me ngana ma gigal la ki ko moy don ko dul yow yow ya jël mbimi diko nan bo ye sen youtube ko ba sugge te jël ndafé yow ya ñak jom yow na ma la tagge won ci kër gi jël lepp kër gi tek ko sa loxo loi ba luas ba ma tek ko sa loxo bu ko yone ba ma da ci yow lu ne fa yalla nga dem tukki nga ñew indi wu lo sax
bonbon buma yeey indi wul lamako buma tuké bonbon wali jamono xedar la di bay di balema ay zo lampa yaangi tal lampe li de lampe la li lampe la gis nga boy jant be jam du lampe gis nga nak lima la waxone duma ci genn tay duma ci genn suba yow keur gi mom xawma kan waye luwaya paré na ca han doko yow ba yow wala bi ni gi sen TikTok yeek sen graphique yi ni graphique ak TikTok ak mbiktok la ci yamale jeerna indi fi téléphone bi walaalé sama dom so walaalé suma dom bi yow yaak sa ndey ak sa yaak sa dom ak laal ndeyam indi téléphone laal ndeyam bay dama do bo fi la dina laal ndeyam laal ba dama yaap radio bi dega atu rirna ma joon ci télé bi ñu ne corona feñna aduna yépp jog ñu ne fagaru jot na just live by the rules nga def ko sa soxla dem na be dega san école tej na kon hand sanitizer sa yo igen na gay borom jabot wala don ko yara dal nang ko faratal da ku ne la man VVS Transport presents. Modu is a developer and he relies on truck companies to deliver his basic construction needs. For example, sandstone, gravel and basalt. However, most of the sources he relies on are always delayed, pushing Modu's projects behind time. Also, the lack of constant communication and updates only made matters worse. Until this happened. VVS Transport. VVS Transport is the first digital trucking transport company in the Gambia. We supply basalt, gravel, sand and stone for your construction needs. Thanks to our professional and hard-working team at VVS, we ensure we deliver always on time and as quick as possible, and at the same time keeping constant communication with our clients. Being the first digital trucking company in the Gambian means our customers are able to submit digital signatures for confirmation of delivery. Remember Modu? He is now a successful developer and part of the rapidly growing VVS Transport family. Thanks to VVS Transport, he finishes most of his projects on time and also makes his clients happy. Let's turn your dreams to reality. Contact us for sand, basalt and stone for your next project. Call us on 258-2579. We are also on Facebook, Instagram, Twitter, and WhatsApp. Like and follow us. Join the growing VVS family. I am Moose Njai, the founder and CEO of VVS Transport. This is a VVS Transport project, brought to you by Outboost Media and Analytics.